mësta jóg ci boole ëttub lislaam mu di ëttam ndax bi mu jógee ci géej gi tubaab yi dañ ne ko gannaaw yow mënaluñ la dara waxal ku bokkul ci yow ñu jële ko fi ndax képp ku jaar ak moom fi ñu jaar ak yow moom du dellu si mu ne leen ndax xam ngeen ñiy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah ñu ne waaw mu ne ku ngeen fekk mu di ko wax ni ngeen xam ne ci man la bokk. kon moom mësta féewale mësta xajale loolu nag moo waral sunub jotaayub tey jii fii ci pénc mi nga xam ne mooy péncum Touba Boukul li fi dajale lépp am solo ndax daje bi ñu fiy daje tey di ñaanal way dawlu yi waaye muy daje boo xam ne ay bokk yu gëj a gise dañ ciy gise di ndaje moo xam ne liñ ci waxtaane luy defar dëkk bi la luy defar bokk gi la luy yeesal la lenn lu ci nekk ndigalal sunu borom la ndax sëriñ bi daf daan wax ne ak ñaan day jariñ ki ci biir bàmmeel waaye day jariñ itam ki nga xam ne moo ne ci kaw suuf da koy bijjal aw yiw kon lu war la te itam bari na ñoo xam ne ña nga ca barsàq tëdd tey tëdd nañ fa ay at gisuñu dara lu jóge ci seeni bokk ñëw ci ñoom te ñoom li ñu soxla rek mooy ak ñaan ak jëfal leen aw yiw kon fàttali gi ngeen leen di fàttaliku ne leen wóor na ñoom it ñi ngi leen di fàttaliku te duñ leen fàtte ndax waxtu wu ne ñi ngi puukarewoo ñiñ bàyyi ginnaaw te ñuy jëf yu rafet di ko jëme ci ñoom di itam bis boo xam ne itam bisub alxuraanul karim la te alxuraan di doon loo xam ne itam dara féetewu ko kaw ba ci yonent yi nga xam dañ lay wax ne benn xarafu alxuraan benn baatub alxuraan daraja romb ko ba ci yonent yi alayhim salaam te kon xayrukum man taallama alxuraana wa allamahu mu mel ne kon daje nañ ci defaruk bokk te loolu day lu ñor sunu borom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa indi ci hadiis wax ne yow sama jaam bi sama borom wax ne yow sama jaam bi maa ngi tëdd tawat te seetsi woo mu ne ko subhanahu wa taala yow nooy tëdde tawat ñu ab jaam di la seeti dara du la jot mu ne ah kay ndax sama jaam tëddoon na tawat te boo ko seeti woon danga ma fa fekk man sa borom subhanahu wa taala maa ngi mar te màndaloo ma mu ne ko sama borom bu màgg bi yow nan ngay mare te bind lépp mu ne ko ah kay sama jaam mar na te boo ko nàndaloon nàndal nga ma man sa borom subhanahu wa taala yooyu mooy yiw yi nga xam ne dañ koy delloonte ci biir bokk yi mel ne da nga koo defal sa bopp wala da nga koo defal mbokk mi waaye subhanahu wa taala nga ko defal ndaje mu mel nit fi jamono toll day am solo ndax jamono yàqu na yàq goo xam ne dajewaat kenn ko xam ne xam sa cosaan kenn ku ne xam sa mbatiit xam fa nga jóge woon am looy jomb am looy rus am looy bañ dañ cee toll ndax yaakaar naa ne kenn ku ne ci nun dégg nga ci àddina bi wax yoo xam ne ku yeewoon maam ya ne leen am na ci réew mii ñu dëkk dana doon lu ko jóge kaw dana doon mbett ci moom muy yi ñuy tudd ngóor jigéen ak yeneen tey père de famille boo xam ne tëdd nga nelaw bàyyi bu tëdd nelaw wala ndey ju tëdd nelaw te sam xel demut ci nan nga wow sag njaboot ci luñ ne ak nu la yàlla dimbalee ba ñu mën a bokk ci yi ngay dégg rek doo nit ndax man dama seetlu ne bi yëf yi tàmbalee tey dégguma ci Jean dégguma ci Paul tur woo ci dégg rek imaam a ko tudd tur woo ci dégg rek ku baax a ko jur loolu nag bu mu nu bett ndax yonent yàlla Nuux alayhi salaam ba mu wutee gaal ga ak soxnaam bañ bëgg a yëg suñ borom def na ko bu ñu yëg de mu ne ko sama doom ak sama soxna mu ne ko laysa min ahlika bokkuñu ci yow kon li ñu boole mooy ay pas-pas waaye du booleeg diwéy ndeyam ak diwéy baayam am na fépp waaye li ñu mën a nawee war koo def mu rafet mooy diine ju wér kéŋ ak ko rafetal gu wér kéŋ ak njub gu wér kéŋ yonent yàlla Lóot alayhi salaam ab yonent la benn maqaama bu ko féete kaw ci ñu bokkul ci ulul asmi amut ci juróom ñi suñ borom tànn ñu gën ci yonent yi soxnaam signal rek la doon def wane bu fekkee góor jigéen ñëw na fi guddi mu taalub sébb wax leen ne aw góor jigéen a ngi fi ñi ñuy jëf leen ca dëkk ba mën leen faa fekk
bu dee bëccëg bu taalee ba taal bi takk da ci sotti ndox mu saxar ñu seen saxar sax xam ne am na aw góor jigéen wu fa ne keroog bi leen suñ borom di alak di wëlbati suuf sa daf ne soxna daf ne yonent yàlla Lóot toppal waxtu sàngam nga dem ndax ñii la seetsi ngeen teg leen aw góor ñu rafet duñ aw góor ay malaayika lañ maa leen bind noonu ngir ñu alak si askan waaye bëgguma alkande ji fekk ma ndax yow yaag ñi nga àndal ñu may gëm ngeen te di ma jàmm bi yonent yàlla Lóot di dem soxnaam bëgg caa topp dafa def ci am xelam mu am lu mu fàtte di ko jëli mu boole ko ci yëf yi kon ku war a mën a doon sa bàyyi mbaa mu doon sa maam ba nga dugg ci lëj wutal nii jàpp ne ña suñ borom di tudd bokkoo ci da ngay nax sa bopp nañu gën a veillé ci gone yi gën leen a yar gën leen a xamal waaye ab yar ci nit bu melee na xar miñ yar ci kër gi ah des na te léegi looloo am na solu na lekk na naan na sangu moo xar mi ci kër gi man gisuma lu leen wutale gone yi nañ leen di jàngal la sëñ Fallu waxoon ne sama baay Cerno dañoo jàngal bañ ne ar mu yar ñu bañ ne nër mu yee ñu bañ ne jar doo yem ci yar ak jàngal waaye da ngay yee nit ki mu xam mooy kan nit ki bu taxawee ne mën a kan te xam boppam am na loo xam ne kenn du ko ca dégg ndax am na mbon goo xam ne bu ko nit defee dañ naan ah mën naa ne de ndax di bay baayam ci nangam lañ ko xam waaye am na koo xam ne la muy def bu ko defee lu mu tuuti tuuti ëpp na ndax xamuñu ko ci aw askanam xamuñu ko ci aw njabootam rawatina ñi nga xam ne da ngeen a askanoo Mbawar nañ ci veillé te bàyyi ko xel bu baax a baax sëriñ seet nañuy insister ci ji yee nit ñi ak di waxtaan ak ñoom ci lu nu mel ab sëriñ du laaj addiye képp ak tefli ci say loxo déedéet yonent bi moo daan jiite jàkka ji moo daan jiite xare ba moo daan jiite yeete bi moo daan jiite njàngale ma nañ delluwaat ci xamal leen ñooy ñan ba kenn ku ne bu jombee rus am na loo xam ne du ca teg tànkam loolu lu mat a bàyyi xel la te lu mat a góorgóorlu la lu àddina tas na lu nekk ñi ngi koy dégg lu nekk ñi ngi koy gis waaye nag kenn ku ne lay sa waru gar mooy li nga xam ne yàlla daf koo teg ci sa loxo nga koy sàmm te bu ëllëgee nga war koo rendre compte ci noo ko sàmmee woon ak noo ko doxale woon lu mat a bàyyi xel la inna wa'dallahi haqq digga bi yàlla dëgg la mosu ci dellu gannaaw bam ne danaa leen bind bis bu ne ngeen dem ngénte bam ne danaa leen rey bis bu ne ñu dem ab rob kon war na noo xam ne suñu kanam lépp dana ñëw waaye ndokk nag bañ ci amee wéeruwaay ak doyluwaay boo xam ne sunu gannaaw bakkan soxlawuñ lu dul moom muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mooy fi nu nekkoon rawatina ndaw ñi may déglu ndax mag ñi ñoom wéy nañ tey raw nañ egg nañ foofu àddina dootu leen këf saytaane dootu leen këf waaye yéen ndaw ñu toll ci buntub àddina rawatina ci téléphone yi ñu ne rawatina li ma génn léegi muy acte contre nature nañ ci boole itam lobby yi nga xam ne fees na àddina ak politique bi ndax tey da ngay gis lu ñuy wax les maçons ñu koy wax franc-maçon am na yeneen lobby yoo xam ne xëy na réew mi miinuñu ko ñu wax yeel ak yeneen ak yeneen léegi nag ñooñu nañ lay wommate ba dugal la ci boo dee ndaw te amoo ku la yee mën naa doon fiir goo xam ne rëcc ko dana la jafe ndax bu fekkee da ngay xëy di dàq benn junni wala juróomi téeméer yoo yóbbu sa kër nit ñëw na la man mën naa laa dugal ci loo xam ne bés bu ne da nga am ñaar fukki junni taxu koo jóg nga dem ba mu yàgg mën la bés bu ne mën na maa fexe ngay am 500 000 francs bu ëllëgee mu ne mën naa fexe ba weer wu ne nga am nangami million war ngaa xool fa mu la jëme fan ndax wolof yi dañuy wax ne alal bu màgg ga gaawee juddu ba dafa rafetut te yooyu yëpp xeeti piège la xeeti
peeg yu ñu lay peeg la ba teg la ci loxol saytaane te boo ci duggee dootoo ko génn. ndax bu fekkee ne da ngay ànd ak say xarit ngeen nekk ci ngor di fanaan ci benn néeg fukki nit mën a bokk benn néeg ci ngor fukki nit mën a bokk benn néeg di jox seeni wayjur lu lew ñu génn la néeg booba ne la yow kat sunu ànd mën na la yóbbu ngay fanaan ci néeg bu am climatiseur yow doom sunu ànd mën na la yóbbu ci ngay dawal oto boo xam ne jëndoo ko waaye dinaa la boole ku la ko jëndal boo ci xesee tàbbi ba am lix tàmm lix fa nga jóge woon dara mënu la faa dellu ndax bakkan saytaane fam lay womat ba yóbbu la fa ci bànneex buñ la bëggee delloo ci ngor te metti doo fa dellu loolu mooy ni franc-maçon yi doxe beneen bi ci des dafa am kuréel yu judd ci réew mi te duñ ay murit duñ ay tijaan duñ ay xaadir duñ ay laayeen duñ ay chadali kuréel la yoo xam ne dañuy jot ay financement yoo xam ne day jóge bitim réew koo xam ne nag sa ngëm yàlla ak topp ko ci salaire bu ñu lay jox weer la tege amoo pas-pas gëmoo yàlla ci ay toppale nga ne ñooñu fi ñu tàmbalee ak yow mooy ne la yow de liggéey ba yor sab xaalis joxoo ko sa baay waaye yuti ko sëñ bi ànd ñi gàddee yi woon makkatal mukarrama ñëw madinatul munawwara ànd ak sallallahu alayhi wa sallam fa lañ bàyyi seeni gëléem fa lañ bàyyi seeni xar fa lañ bàyyi seeni alal ak seeni nag waaye pas-pasu wommat seen bakkan ba jébbal ko yàlla moo taxoon ñu def ko loolu moo nu boole kon loolu ngeen ba ci xel bu baax ndax tey bu ñu wootee pencu mbukkul mboolem penci mbawar yi tey boo xoolee mbaar mi da nga fekk ku jóge foofu ñëw loolu mooy ak bokk sëñ Tuubaa nag daf daan wax ne ak bokk mooy bu la àddina tasaare ba nga jàpp ne yow warutoo mën a bokk ci nit ñi nee na say bokk dañuy lal mbalaan dajale la takk la ba nga doon wennu say loolu mooy bokk waaye mbokk moo xam ne lu xew da ko yàkkamtee xam ba mën koo tasaare ci lu ñaaw wala leneen kooko du mbokk boo ko bokkoot du mbokk kon ñoo sëriñ bi nee na mi ngi sant bokk yépp ndax kenn ku ne fa nga jóge ak sa tànk ak jafe-jafe jamono ak ni jóg jafee ak temps ni mu jafee ngeen àndandoo dox ba agsi fii loolu ngeen def dëgg la ci yéen yàlla na leen yàlla fay aw yiw di sant itam lu mel ni waa Thiary Mbawor info ñi ngi ci digital bi ak yu ni mel ñu Mbawor war a jàppale lañ nag li tax mooy man fi ne tàgge Mbawor dootuma déglu rajo tàgge bi ni may def bu may yewoo li ma njëkk a xool mooy Thiary Mbawor lan mooy xew Mbawor lan xew béréb sàngam loolu nag ay moyens moo ko war di def te itam moyens yooyu bu fekkoon ne am na mën naa doon dem ba doon télép Mbawor di couvrir lépp lu Mbawor aajowoo mën naa doon itam bañ am ay temps d'antenne ci ay rajo ak yeneen kon ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen i taxawaay ci fépp foo xam ne Mbawor xew la na fa danañ gis seen taxawaay te li ëpp ca lañ fay def ak dem ba seeni propre moyen lañ koy defee muy seen moyen bopp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. dafa am ay jëwriñ yu sàkku ci ñu wax ci wàllu mbay mi ndax sunu borom sax bi muy leeral ni muy faye ab jaamam bu koy jaamu daf ko jaar ci dugub fii kulli sunbulatin mi'ata habbatin ci ni ngay jëfee benn ñaaw-ñaaw suñ borom di déglu nga tuub ko mu effacé ko noonu ci mbaaxam nga ak tabam nga ci lay defee benn boo def ci aw yiwu mu soppi ko fukk kon nag ba di ko misaal ne na ngeen ko xool ci gubu dugub ndax bu ngeen jiyee pepp dugub danaa leen indil gub woo xam ne téeméeri pepp lay indaale ci misaal la waaye ku ne xam ne ne gub yi dana ëpp junniy pepp kon misaal moomu nag jar naa bàyyi xel ak lu tax suñ borom tudd ko moo waral ñu gën a góorlu ci mbay mi ndax mooy indi li ñuy wax autosuffisance alimentaire tey fi mu ne guerre bi am Russie rek guerre bi nga xam ne mooy am Iran diir bu gàtt bu ko wéyoon ci ni ñu déparé woon dana dem ba Sénégal du am ceeb du am lu mu dunde te dana màcc ci dëkk Afrique yëpp ndax soog la boo xam ne day répercuté wu ci bopp bi lay tàmbalee ba ca genn ba kenn du ci mucc
kon di fàggu loo xam ne dañ koy mënal sunu bopp day gën rawatina mbayum dugub ci Mbawoor bareetu fi de te ku toggul cere boo reeree jëndi cere kalaasu Cheikh Diop jàkk nii te Cheikh Ibra Fall daf daan wax ne yet nit ku ñuul col gu ñuul lekk gu ñuul ñu ne ko Fall luy lool ak paj mu ñuul mu ne doomu aadama bu ne suuf sa mu dëkk la fay ñoree bu ko dee lekk du am tawat ju ko jaaxal waaye doom bu ngeen di jéggaani lu ngeen lekk na ngeen ci boole di jéggaani wàlle lu leen di faj ndax bu boobaa garabi réew mii du leen faj loolu indi pharmacie yi dootu jeex ñu ne ko Fall luy paj mu ñuul mu ne boole lekk sa lekkum réew tey jëfandikoo lay dóor ak daqaar ñu ne ko luy col gu ñuul mu ne bu tàngee nga sol coton lu nooy bu seddee nga sol lu diis lu la musal ci sedd kon lekk gu ñuul ñëw na paj mu ñuul ñëw na col gu ñuul ñëw na yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam te bañ koo aj ci nawet bi metti na wala ndox mi guddul ndax sunu maam Ibrahima dafa dem di róoj ab toolam Seydina Jibril wàcc ne ko sa borom nee na du taw dem mu gontuwaat ci toolam di róoj mu ne ko demal neel maam Ibrahima xalilulaay sama xarit bi ndax dama weddi ba ma ne ko duma taw mu wéy di róoj mu ñu wax ko maam Ibrahima mu ne ko déedéet bu ne ma woon du baax duma bay waaye du taw ak baaxalam defu ko ci tawam moom moo yor ak baaxalam jiwu yi ngeen di gis yu bari ci at mooma la am mu ne maam Ibrahima sa doylu gii nga ma doyloo ngëm gi danaa la ci defal loo ji ren dana sax ci la jël ndox suul ko mu sax doon xaal mu ratt meew suul ko mu sax di dugub mu tibb ci taal bi suul mu sax doon kaani kon ñun sababu lu gi lañ moom waaye bari léegi ak baax léegi mi ngi ci loxol yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah